xam naa bu ñu paree ci loolu Bou Siteu bëgg nañ tamit waxtaanee nu mu tuddati mbirum Bou Siteu tey ji combat yi Bou Siteu ñëpp xam nañ ni jël nga avance amoon nga combat mais corona bi taxaw na tey ji entre temps lu bëri changé na Bou Siteu daanaka sax ñu ngi am ay écho ne am na ay promoteurs yi nga xam ne tey ji ñu ngi lay démarché pour tey ji bu lamb ji taxawee mais guddi yuñ toll daanaka nee nañ Bou Siteu dafa dëgër dafa métti tey ji dafa safara la day lakke tey ji di laajte ay cachet yu bare tey ji lan lu waral li ni mel Bou Siteu tey ji entraînement yi da nga wóolu sa bopp wala tey ji code de popularité bi moo am doole ba tey ji xataa tey ji bu lamb ji commencé waatee sat muy comme li ma la wax rek maanaam comme si lamb ji xam nga sama diggante maag Malick Ndiaye 37 fu maanaam combat waa diaspora bi la démb rek góor mu may wax loolu ne ma combat bi suñu combat la combat waa diaspora bi la xam nga gars yi ñu ngi koy waaj bu baax combat tamit waa géejawaay li la autorité géejawaay yi waaw sama papa Modou Kassé mii rek moom mu ngi waaj combat bu baax nee na ma combat bi bu mook jawaram Anta maa ngi nuyu bu baax nee na ma combat bi sama loxo laa si dugal nee na ma combat bi maay res lépp xam nga maanaam combat bi ñu jóg pour pare Balla Gaye 2 instant yi daf ma inscrire salle c'était Aline Sow Balla Gaye 2 maa ngi ko si sant affaire yi nii la gis nga soo gisee ndaw raq mu nekk ci yoon nga gis ni booy bi kat mu ngi ci yoon xam nga maanaam waroo xaar ñu lay woo waaw te man ñi ma bëgg di ma jàppale ñoom noonu la ñuy dundee ak man maanaam ñoom xaaruñu sax ñoom dañoo ñëw di ma imposer dama yow champion nga waaw dëgg la amoo gabari bi nii tamit xam nga mooy loolu mais ndaanaan laa ndax ku bëre 8 combats xam nga am ci ñaari défaite am 6 victoire kon maanaam lu mu man bu ma amul doole sax maanaam dañ ma war a yokk doole di ma encourager xam nga maanaam gis nga nit boo bul ko xool ak naan kii du dem ci lamb wala dara non non da nga koy encourager yokk ko confiance waaw di ko jàppale bu baax tam man ñi ma gars yi noonu lañ may def di ma jàppale barke Alxuraan dañoo bëri nañ fii géejawaay bi autorité yi ñi ma bëgg di ma jàppale ku ci mel ni Dieye Sène rek moom promoteur la mais moom dafa ma bëggal boppam Dieye Sène di ko nuyu di nuyu jabaram bu baax a baax jabaram sama xarit la Kumba daf may bëggee waaw man maanaam barke Alxuraan waaw di jaale Aziz Ndiaye bu baax soxnaam si fi jóge woon man du ma ko fàtte tata maam Binta maa ngi koy jaale Aziz Ndiaye bu baax di ko ñaanal suufu tiwaawoon oyof ci kawam xam nga nekkoon soxna su baax waaw tata maam Binta jabaru Aziz Ndiaye xam nga maa ngi koy ñaanal yàlla na yàlla xaare àjjana xam nga waaw maa ngi koy jaale famille Aala Ndiaye bi ñëpp barke alxuraanu karim waaw di wax ne nag xam nga kamu combat bi waa diaspora bi ñoo ko tëgg ku ci mel ni ñoom Alain gars yi nekk foofu xam nga ñoom Jimbo xam nga waaw ak Pape Sarr Pikine Pape Sarr ku ko xam ni mooy monument Pikine waaw ñoom ñoo tëgg sama combat maag tapet boobu dëkk Pikine fan yëpp maa ngi ko gis muy génn di wax nan di woo Ucaay wala moom affaire tapet yooyu yow nan ngay bërëg nit wala sama waay di def émission naan maa ngi woo Ucaay xam nga nañ yëngal jalaan yi kon xam nga da koy yëngal jalaan daa pare pour ray ma moo tax ma ne ko nag combat bi ma la sama waay xam nga Serif Fadal yi duñ ma seetaan ku ci mel ni Serif Fadal dëkk fii si ginnaaw waaw maa ngi koy sant bu baax man dafa am Serif yi gars yi dañoo jóg di ma jàppale di bëggee tamit sama gars yi nekk si kaaw bi ku ci mel ni Kéba xam nga waaw di bëggee di si xam nga di si woo maanaam di ci woo Serif yi bu baax a baax Serif Fadal yi waaw sama sat bu ay dara yi waaw maa ngi woo bu baax di woo tamit waa Njaasaan ndax man sama turandoo Njaasaan la nekk Bukunta waaw Bukunta Njaasaan waaw maa ngi ciy woo waa Njaasaan bu baax ñu ñaanal ma xam nga ma daan Malick Ndiaye 37 fu dama ko bëgg a daan dem États-Unis entraîné ji yokk doole bi barki alxuraan man dama war a waaw maanaam gars yi dañ ci war a jàpp ma xam nga dem kaw ba yokk maas xam nga barki alxuraan te parce que su ma jógee géej waaye ñëpp ay jóg barki alxuraanu karim saako joor mu ngi kaw ba chaque jour daf may naan ma xola jaayanteel xam nga te maa ngi jaayante nag gars yi jaayante nag ma jéem a génn dem kaw ba yokk ji doole barki alxuraanu karim ñëw xam nga parce que man dama afam leen loxo dama koy contre maanaam ñiy ñaan visa man la sama waay ñu leen di may ñuy dem na dañuy entraînement daw xam nga war say supporter waaw man su ma duggoon kaw maanaam du ma daw damay entraînement ñëw te parce que samay supporter bëgguma leen a wor waaw te ñoom ndeysaan du ñëw bëgg sama bis yàqamti sama bis xam nga kon maa ngi ñaan autorité Guédiawaye ku ci mel ni Omar Bass maa ngi koy sant bu baax moom tamit day jàpp si combat bi ak waa Port ku ci mel ni Cheikh Mbaax waaw Cheikh maa ngi koy sant bu baax waram ngénte bu rëy bu riis bi waaw di ñaanal ñoom di nuyu ñoom bigi xam nga gars yi nekk si diaspora bi xam nga
maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen sant bu baax waaw. macha allah dégg nañ kàddu yi daanaka Bou Siteu comme ni mu ko waxee daanaka moom daanaka askan wi Sénégal ñoo ko bëggal seen bopp ndeysaan macha allah ay ñu borom maanaa rek tey jii ñoo koy taxaw di ko jàppale incha allah te mu bëgg nag dem États-Unis te maa ngi lancé. kon Bou Siteu États-Unis One Nation under God wuti doole tey jii mun nañ ne loolu mooy sa yitte tey jii loolu nga bokk na si li nga gën a bëgg sa àdduna mooy dem États-Unis wuti doole daanaka tey. wax na ma loolu berki démb Balla Gaye 2 wax na ma loolu nee na ma yow boo duggee kaw ba di nga moo loolu parce que sa yaram dafa baax xam nga kon gars yi dañ ci war a jàpp xam nga damay gis tamit ñoo xam te ne xam nga dañuy xam nga di ma jéem a considérer comédien di ma jéem a dugal ci comédien yi man du ma comédien man dama nekk nit koo xam ne maanaam damay soulager man damay bëgg ku may seetaan di soulager barke alxuraanu karim xam nga maanaam am na ñoo xam ne dañu lay considérer comme Bou Siteu ni muy waxee am na ñoo xam ne dañu naan comédien la du ma comédien de man ndaanaan laa duggal sama combat samay kii nga xool samay combat ba xam comédien yi dina bëree noonu waa ñi lañ ko doon kiiwee naa Siteu dañ doon wax kii du dem si làmb te ma la sam waay mooy loolu tey xoolal Siteu dafa gaa dañ ko teg loxo jàppale ko xam nga mu génn yokku doole xam nga maa ngi sant tamit képp ku jàppale Siteu rek maa lay sant bu baax parce que dama ko bëggoon maanaam mu toll fii su làmb xam nga yéene ko fu gën a kawe fii barke alxuraan karim maanaam gaa dañ si war a jàpp xam nga gaa dañ si war a jàpp barke Serigne Touba Mbacké non moo gétt daa am ay gaa yu dem si moom ne ko dama ko doon classe diggante moog Boucher seen coow ñooñu samay grand frère la nit ñi dañuy bàyyi di ma yàqal waaw Boucher sama waay la bilaa sànq nii rek maa ngi koy woo ne ko maa ngi tourné émission Boucher nekk nit ku baax xam nga nekk sama xarit maa ngi koy bégee bu baax di ko sant xam nga nañ bàyyi loolu man moo gétt sama waay la fan yàlla gars yi ne dama koo classe fan laa ko classé moo gétt nekk nit ku baax jëndal fi yaayam oto bu muy doxantoo ak oto boo xamante ne xam nga Sénégalais ñëpp gis loolu te ku si nekk xam nga ni man su ma gisee nit kuy dimbali yaayam man dama lay bëgg te parce que man dama bëgg man kuy ndax man dama ñaan yàlla am tabaxal sama yaay kër jëndal sama yaay oto bu fu muy dem oto moo koy yóbbu di ko indi xam nga loolu dafa neex xam nga niñ bàyyi loolu ñu naan dama ko doon classe man fa laa classé Modou Guèye di ñuy déggante si Instagram bi yenn saa yi muy dugg kii invité ma si Instagram bi direct xam nga nañ bàyyi loolu di ma jaxase ak Modou Guèye suma waay la xam nga di ko wax ne na ma invité ma dama war a dugg États-Unis yokk doole xam nga di bëggee tamit Tidiane boo boo xam ñoo doon ànd mu ngi États-Unis xam nga ku si mel tamit Aïssa waaw Aïssa nekk États-Unis nekk sama xarit dëkk Parcelles Unité 7 xam nga Aïssa maa ngi koy bëggee bu baax nekk États-Unis dafa may nemmeeku ak gars yi nekk États-Unis gars yu bëri sama gars yi mafia bi parce que alxuraanu karim maa ngi ni bëggee bu baax ak waa Marseille ñoom Baye Cheikh xam nga gars yi nekk ñoom Bour Diop ñoom Baba xam nga maanaam ñu nekk si kaw bi sama mag Gora mu ngi Espagne di ko nuyu di nuyu jabaram Nene waaw moom Gora ndeysaan moom dafa may jàppale bu baax a baax waaw maa koy sant bu baax xam nga di nuyu jabaram di nuyu tamit samay mag su mel ñoom Sayer ñoom Motsaw xam nga ñooñu mosuma leen tudd si émission xam nga mosuma leen tudd si émission mais xam nga yenn saa xel day fatu xam nga maa ngi leen di sant bu baax waaw ñooñu samay combat dañ ciy sonn waaw ñun samay combat di nuyu seen soxna yi ku si mel ne xam nga ñoom Fatou xam nga di nuyu tamit Soda waaw maa ngi koy nuyu bu baax di leen nuyu ñoom ñëpp waaw di nuyu tamit sama jabar Fa Bintu. macha allah Bou Siteu dégg nañ appel bi je pense que gars yi dégg nañ la à travers Dakar People mun nañ ne c'est la chaîne leader instant yi tey jii àdduna Sénégal ñëpp a koy seetaan tey jii kon mun nañ ne am nañ njort ni guddi yi ñu toll du yàgg tuuti dinañ gis Bou Siteu aux États-Unis incha allah bu ñu paree ci loolu tamit Bou Siteu dañuy gis ni mbëri làmb yi dañuy faral di bëgg a tukki tey jii lan moo tax tey jii mbër yi di bëgg a dem tukki tey jii lan la Sénégal moo amul stabilité wala conditions yi tey jii lan mooy motiver mbër yi en général tey jii ñuy bëgg a tukki te tey jii daanaka képp ku tukki rek boo ñëwee ñu gis yow changement. waaw maanaam li waral tukki boobu noonu ndeysaan maanaam bëgg a dimbali yaay yi bëgg a dimbali baay yi te parce que xam nga ngay xëy maanaam sa yaay nga xam ne sa yaay dafa am problème mu benn junni nga nekk góor yàlla nekk si gàll bi xam nga affaire yi metti xam nga munoo ñaan
xam nga munoo woo kenn di ko wax sa soxla mu lay xamal te du la ko fajal xam nga dafa metti quoi mooy waral sax yenn gars yi di mbëkk gaal gi nii xam nga yéen mooy waral tamit ñenn ñi di tukki di daw yenn saa dem mbëri dama leen war a comprendre ndax xam nga fii lambu Sénégal dafa metti maanaam gars yi dañoo war a changer waat affaire yi bu baax a baax waaw maanaam mbëri gis ci seen bopp xam nga visa yi maanaam ku déposé nañ la may nga tukki waaw xoolal lamb dafa garab man dama ñaan yàlla bëre fii Sénégal dem ba mooy loolu dugg ci kaaw bi dem bëre ji MMA te parce que sport laay dund man dama war a dem bëre ji MMA te su ma duggoon kaaw ba nii damay jàngale sport boobu MMA waaw man dama bëgg maanaam xeex boobu dama ko bëgg waaw te parce que tubaab bi ay tapet lañ duñ dërëm waaw duñ dërëm man dama war a ñëw MMA defaral tubaab yëpp waaw di leen wax ne xam nga je bu leen dof je suis il est là de fan yii rek yàggul dara da travail mala sam waay ñëw foofu defaral leen waaw dama war a dugg MMA defaral tubaab bi barki alxuraan tubaab bi ñemewuñ ay tapet lañ waaw di leen wax ni bon xam nga de mala sam waay xam nga Bou Siteu sa c'est arrivé États-Unis d'Amérique xam nga dugg sport MMA xam nga ngay waxee xam nga waaw United States xam nga États-Unis xam nga di wax ne tamit xam nga nag gars yi bàyyi xel noir yi waaw nag gars yi bàyyi xel noir yi waaw noir yi waaw ñooñ maanaam dañoo war a booloo xam nga gars yi jàppale noir yi fa nekk waaw maanaam gis nga image yi nu ñu koy wanee maanaam loolu dafa ñaaw yow imagine toi waa États-Unis yenn saa yi dañuy ñëw fii Sénégal mais imagine est-ce que mus nga gis doomu Sénégal bu jug def tubaab lu nit ku weex lu ñaaw xam nga amul musoo ko gis te tey ji bu amoon nga gis lu garaaw te du mus a am te parce que Sénégal maanaam réewu jàmm la kon ñoom tamit suñu noir yi nga xam ne dañoo nekk seen dëkk nañ leen bàyyi xel xam ne maanaam fii koo fi def mu xam nga loolu baaxul xam nga maanaam dañ gën a bàyyi xel noir yi quoi ndax li may gis gars yi di def noir yi foofu dafa may metti yaa ngi gis ki taxawoon policier bi tegoon tànkam si kiiw noir bi xool kii affaire dafa metti du yoon xam nga nañ bàyyi néewalaate doole bi àdduna du dara ñun ñëpp dañ fiy jugee xam nga àdduna dafa jeex ba pare maanaam dañ leen war a làq lool ci français ñoom ñu xam loolu xam nga li may wax nii dama bëgg ñu pratiquer ko si français après parce que jàng man ma war a dugg kaw ba war a di làq français man pourquoi man ma la sa mbaay man waruma mën a di làq français ah gars yi dañ ci war a jàpp xam nga man porte de voix la man su ma waxee àdduna dañu may dégg te parce que damay wax li nga xam mooy jëmale réew mi kanam xam nga ñi nekk si prison yi tamit xam nga tëdd feebar bëri na parce que alxuraan fan yee rek gars yi envoyé nañ benn message gars yi nekk xam nga gars yi nekk fële na la moom la sama waay fii hôpitalu kii nekk waa 100 mètres waa infirmerie am na ñu fa tëdd feebar xam nga infirmerie am na ñu fa tëdd feebar pavillon xoolal pavillon rek foofu hôpital la ñu nekk si kaso bi ku feebar entre hôpital fa leen lay yóbbu pavillon xam nga kon maa ngi ñaan président de la république di xam nga nañ gëstuwaat ñu nekk pavillon xam nga di leen faj yu baax dañuy bàyyi di jël ay aspirine di ko jox nit ku feebar xam nga loolu noonu maanaam am problème ñu yóbbu la kaso tëj la warul tax man la sam waay warul tax nga tawat ñu bañ la toppatoo bu normal waaw te parce que yaa leen jàpp tëj leen xam nga ñi nga xam te ne dañu fa nekk sonn nañ leen delloo seeni mboq xam nga moo gën ñu la fay téye ba nga ñàkk sa bakkan xam nga am na suñu genn gannaaw boo xam te ne ni jamono jëla passé la ñàkk bakkanam Sadio nekk fii di ko jaale waa ko ñu yaakaar bu baax di ko jaale Pambaay xam nga moom ndeysaan xam nga yooyu maanaam dafa jar ñi xam nga bilaay ñu nekk si prison yi tawat nañ leen xam nga nañ leen bàyyi di sant tamit Angel Fall bu baax nekk Grand Yoff moom day taxaw détenu yi fu mu toll nii dañoo war a dem fan yi nii fee Sévi xam nga moom day jàppale détenu yi di fa dem di fa yóbbu ay teranga xam nga te kenn du ko wax kenn du ko yëg moom day def loo xamante ni xam nga di sant tamit Mbayang Fall magam la waaw bu ko Mbayang Fall bu ko neexoon na ko Angel sa xaas bi xam nga def ko feneen mais maanaam du koy gën a poussé naan ko del gën a taxaw détenu yi xam nga kon Angel Fall maa ngi koy sant bu baax dëkk Grand Yoff xam nga di sant maanaam képp koy taxaw détenu yi rek Alaaji Naar moom tam day def social si kaso yi xam nga ak ñeneen ñu fi nekk Aziz Ndiaye
day def social si kaso yi camp pénal xam nga maa ngi di ñaanal tamit maman Khady garde pénitentiaire nekk camp pénal maman Khady sama xarit la moom su ma fa ñëwee su ma amul 40 sax daf may danaa ma ñëwal ma ku ma fa soxla da koy génnee te du ma yor du ma yor dara xam nga man damay seet si gars yi nekk si kaso yi waaw parce que dama fa am samay xarit yu fa nekk am samay nit yu fa nekk ay nit ñu baax xam nga yàlla maanaam ku ne lay teg nattu maanaam nit ñi buñ jàpp ne nit ñu bon ñi rek ak defkat yi rek ñooy nekk kaso am na ñoo xam ay nit ñu baax lañ yàlla day tege natt waaw ba sa biir liggéey sax xam nga yenn saa yi natt dala siy fekk kon xam nga nañuy gëstuwaat ñu nekk si prison yi di seeti ku fa am xarit mbokk di leen seeti boo leen amee seen yére yu baax xam nga ngeen dajale ko ba mu bëri yóbbul leen ko man noonu laay def man tey jii nii sama émission yi may gisoo moo tax man mosoo gis moo def émission nga ñëwaat gisaat ma solaat li ma solo non non te parce que émission yi may def damay bëgg après damay jël samay kii di ko yóbbu si kaso yi samay gaan yi fa nekk xam nga ku ci mel ni ñoom Modou Mor sam booy boo xam te ne xam nga sama jour combat bi la am nattu xam nga ndeysaan dañ ko takkal sax deful dara boobu ba léegi ñu tëj ko 2 at te imagine toi 2 at ba pare tribunal bu Géejawaay bi xam nga chaque jour xam nga renvoi yi dafa metti imagine toi nga am problème boo xam ne boo taxawee dañ lay bàyyi wala ñu war la tëj 15 jours wala nga war a mu nekk erreur nga war a taxaw ñu bàyyi la xam nga ñu renvoyé la ay instant yi dañuy renvoyé 1 mois la ñuy renvoyé nga ñëwaat ñu renvoyé waat la renvoyé dafa bëri di wax ni maanaam waa état nañ gëstuwaat tribunal bu Géejawaay bi bu Pikine bi maanaam ni ñuy renvoyé dafa metti da ngay gis koo xam ne ay waa dañuy am problème nga gis ay mag jugee fu sore ay jàmm gën te xoolal jàmm gën nu mu soree ay kër Massar ay kër Mbay Fall ñëpp fii la ñuy attee xam nga seen bëgg a ñëw xam si seen doom si lu mu nekk nga ñëw ñu ne la renvoyé dafa metti xam nga nañuy jàppale waat gars yi nekk si kaso yi xam nga di ñaanal képp ku tëdd si lalu hôpital yàlla fëgg sa bopp nga jóg xam nga di ñaan maanaam Sénégal yàlla na jàmm yàgg waaw. macha allah Bou Siteu dégg nañ la léegi nii gis nañ ko lu bëri dañuy gën a ñaax autorité étatique yi rek ñu taxaw si ndaxte nekkul ku dem kaso rek defkat la wala ku bon la am na ñu def am na ñu deful am na ay nit yu baax am na ay nit yu bon di gën a lancer message état ñu gën a taxawu gars yi gën a xale yi nga xam ne tey jii ñu ngi fa toog ay at jugé wuñu leen nañ leen jugé atte leen incha allah Bou Siteu ñu ngi lay remercier tey jii ñu ñëw fii Géejawaay nga ibbi ñu sa kër may ñu accordé la interview macha allah nga nekk nit ku baax bañ fi ñëwee gis nañ ni nga nekkee si koñ bi waa koñ bi bëgg la ñëpp la seedeel la jàmm ñu ngi lay remercier si loolu Bou Siteu ñu ngi lay bàyyi lan ngay tàggatoo tey jii ana lan ngay dénk askan wi. waaw di tàggatoo rek maanaam di nuyu maanaam waa Géejawaay bi ñëpp maanaam Géejawaay dafa yaatu cité gàddaay aseg naa xam nga maa leen di sant bu baax a baax di sant tamit xam nga waa kër Mbay Fall xam nga foo dama fa am ay fan supporter am fan club di sant tamit xam nga ku si mel ne ñoom lors xam nga sëfooru camion yi waaw man maanaam sëfooru camion yi nekk si àll bi dañ may suivre man nee nañ barki yàlla dañ naa ma yow mbër yow rek la ñuy suivre yow rek la ñuy seetaan xam nga mbër yu mag yi tamit yiy fayeeku ay millions am na si mbër yoo xam ne du ma tudd seen tur dañ maa bëgg ñoom nee nañ mooy yow rek la ñuy seetaan xam nga dañ maa bëgg lutteurs yu mag yi xam nga di leen wax ne maanaam jàmm dafa neex xam nga maanaam Bou Siteu nañuy bàyyi di ko juger si waxam am na ñoo xam sax ndeysaan mooy loolu si sa wax maanaam dañ lay si juger sax bandi xam nga wala def ka te du loolu man mooy loolu man jiitu jàmm laa man Bou Siteu boo ñëwul toog ak moom mënoo ko xam parce que alxuraan karim ba pare teg si damay jaay bis te parce que promoteur waruma fay xaalis du ma jaay combat bi damay jaay combat ba mu saf xam nga nañuy bàyyi tamit di juger nit si yenn wax yi nii quoi xam nga di sant Aziz Ndiaye di sant Mourtala xam nga di sant tamit Baara Gueye King Ewel xam nga di sant tamit waa Zador Aziz Ndiaye di sant waa Zador bu baax di wax ne Zador diwlin Zador la woon xam nga léegi am na vermicelle Zador am couscous xam nga am macaroni Zador xam nga waaw am macaroni Zador di ñaan Aziz Ndiaye bu baax di Aziz Ndiaye yàlla na jàmmam yàgg demal Touba demal si dëkk yi diwlin Zador fépp da ko fa tas di si def xéwal xoolal màggal gi ay milliards la yëkkati def ko ci màggal gi moom dafa yemale waaw maanaam Aziz Ndiaye moom dafa yemale quoi waaw moom dafa yemale tarixe xaadar ñes ñaas xam nga moom dafa moo loolu Aziz Ndiaye yàlla na jàmmam yàgg xam nga di ko sant bu baax di sant tamit xam nga ku si mel ne Omar Baas ñooñu dañ may jàppale
xam nga di jàppale di sant tamit xam nga sama benn xarit ndeysaan rak ndooy baan la waaw seexu naa baan waaw di nuyu tamit waa Pire nee na ma yow Pire fan si këlam nga fa am di bëggee ndooy baan bu baax di ko sant borom TFM xam nga di sant tamit seexu naa baan rakam la waaw borom kenkaayri bi sama xarit la moom dafa may xaalis may ay 100 000 naan ma loolu parce que nekk nit ku baax waaw su ma limee nag damay juum xam naa affaire bi du fi xaj xam nga di bëggee tamit sama doomu nday Zos xam nga kii ndeysaan lu ne lay def si man reer lu ne lay def si man damay jógee entraînement mu woo ma na Mbeur foo nekk jëndal ma hamburger moom dafa xam li ma bëgg dafa xam ne man dama bëgg hamburger xam nga dafa may bett ak ay hamburger xam nga di ko sant bu baax sama doomu nday la Zos xam nga maa ngi koy sant bu baax kii maa ngi moom dañoo yàgg xam nga di bëggee waa Géejawaay bu baax ñoom cuun xam nga dëkk jàmm gën xam nga di bëggee waa jàmm gën bu baax a baax di bëggee jabaram tamit maa ami waaw di ko wax ne ndeysaan xam nga na waaw maa ami nekk nit ku baax nekk jabaru Zos xam nga soxna su baax la xaritu Faa Bintu sama jabar ay xarit lañ xam nga maa ngi ñaan maanaam yàlla na jàmm am suñuy diggante xam nga ñu maanaam dem bay dem États-Unis di ñëw xam nga yor xam nga di jàppale jeunesse su Géejawaay maanaam man dama feer ci am lal di jàppale sama gox xam nga di jàppale sama koñ waaw comme man ni ko Aziz Ndiaye di defee parce que alxam dafa neex parce que yaa maa ngi sant waa Géejawaay bu baax di bëggee tamit dawal ko du sereet yi ñoom dañ naan Mbeur day ñu bëggee si émission yi dawal ko du sereet yi maa ngi sant bu baax di sant tamit xam nga képp kuy vie sama statut rek damay dugal statut am ay 700 vie xam nga ne loolu yombul maanaam doomu aadama yi ñoo ma bëgg diaspora bi foo international man ñëpp laay dégganteel foo xalaat international xam nga ñu may comprendre nag yenn saa damay def émission xaw a juum nii sax ñu woo ma comme sama gars yi nekk si diaspora bi xam nga duñu ma mere dañ naa Mbeur del waxee nii xam nga baal lii xam nga maa ngi sant bu baax si maanaam gis nga nit boo ko gisee mu xaw a juum nii da ngay ñëw ne ko non du nii nee la xam nga man loolu laa gëm te man ñi ma nekkal maanaam si yooyu la ñuy dox duñu ma mere yenn saa damay def émission sax am nu ma waxee nii xam nga mais ñoom xam nañu man du ma jàpp dara dañ naa Mbeur mooy loolu xam nga baal lépp mu sedde xam nga wanaan ma yoon bi waaw di sant tamit xam nga fi ñëw nii xam nga Modou Kase di nuyu jabaram Anta nekk nit ku baax maa ngi sant bu baax tey damaa ñëw gis nga ñu defar ma saal bi dama Mbeur dafa lu la neex kër gi sa kër la xam nga jënd boisson yi teg fu mu toll bu ñu paree nii rek ginaar yi mu ngi ñëw tey yéen ba ngeen wala ngeen def da ngeen di lekk ginaar ba doyal xam nga tey Anta moo ñu kii roof na ginaar yëpp xam nga di sant jëkkëram bu baax Modou sama xarit la di sant xarit tamit dañ maa bëgg waaw dañ naan ñun sa booy boo daf ñu neex xam nga boo jàmbaar la parce que maa ngi sant ñëpp di bëggee Zos bu baax sama doomu ndey